xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba ambassadeuru Amérique bu nekk ci réewu Sénégal bañ a jébbal suñu gaynde yu jigéen yu yëngu ci basket ay visa ngir ñooñee daal di dem foofee ci Amérique daal di fay amal akub stage bu toll ci 11 jours jëmale ko ci ay préparatifs yu ñu fa waroon a daal di amal. premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay won kii di Donald Trump que ne pesu kanam borom moom moo koy fajal boppam. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba kookee di Donald Trump jëlee ndogal loolee daal di koy jaarale ci ambassadeur am bu nekk ci réewu Sénégal. premier ministre bii di Ousmane Sonko nekkul woon di saraxu par voie diplomatique li yoonu équipe nationale bu basket bi ay visa waaye kookee dafa daal di xamal waa fédération bu basketu Sénégal ngir ñooñee daal di fomm stage bi nga xam ne moom lañ waroon a amal ci Amérique nee nañ daal di bàyyi stage boobee daal di koy sànni sa xaj daal di dellusiwaat ci réewu Sénégal daal di fi amal stage bi de manière souverain indépendant waaye tamit ci manière bu libre. waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa wéyaloon daal di ŋàññ administration Trump jëmale ko seen relation diplomatique yi de manière indirecte ndax dafa daal di jaaree foofee daal di taggaale république Chine bi nga xam ne si yàggul dara dafa daal di jël ay subvention daal di koy jébbal ay athlètes réewu Sénégal ngir ñooñee daal di mën a préparer Jeux olympiques yi nga xam ne réewu Sénégal moom moo ko war a daal di organiser en 2026. taxawaay bi ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di daal di koy jëmale ci lu waa réewu Amérique bañ a daal di jébbal ay visa sunu gaynde yu jigéen yi nga xam ne dañuy yëngu ci basket bi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.